Macky Sall ginnaaw bi nga xamante ni nee na pour mu bañ a def 3e mandat da ngeen ko koy ñaan ci njëkk rek loolu nag metti askan wi lool waa Daara J Family jël vidéo bi nga xamante ni Macky Sall doon na ci wax loolu. bëgg mais au nom de quoi mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan ma ne leen jël leen soo leen bëggee waaye si njëkk nag njëkk de waaye par force doo nekk candidat ñu teg ko ci leen ci seen bëgg-bëgg mais au nom de quoi mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan ma ne leen jël leen soo leen bëggee waaye si njëkk nag njëkk de waa Daara J Family ci njëkk lu ngeen koy wax muy maanaam Macky Sall li mu wax dañ koy ñaan ci njëkk ba pare posé waat question gars yi nga xam ni ñu ngi leen di bàyyi xel mooy internautes yi ni leen ci njëkk loolu leen koy wax donc gars yi yéen tamit ay commentaire ci njëkk lu ngeen koy wax comme ni ko Daara J Family waxee bu ngeen commentaire ba pare yéen ñi dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am